muy guléet mu dikk ci Médina Gounass daanaka Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na dafa dikkee ci ñaari ponk benn bi en tant que njiitu réew beneen bi en tant que talibé président de la république daal di rafetlu ñëwam bu baax a baax fi nga xam ni moom mooy ci Médina Gounass ndaxte tax na xalif bi Thierno Amadou Tidiane Ba daal di koy rappeler taarixu li nga xam ni moo indi Daaka. te bi ma xaar bi daal di ci suuf bu ma waxee ñu ngi sàcc ci Médina Gounass jaaree ko ci njaboot yi nga xamante ne ñu naan ko ba tey ñu Touba wax na ne dafa mel ne rek loolu dafay wane ne Sénégal benn loolu moo tax ma jàpp ne pour jàmm amee fii bu Touba amee fii rôle principal bi ñu moo ko amee. njiitu réew mi teg ci ni li nga xam ne dige woon na ko ci wàllub direction bi nga xam ne dafay saytu lépp lu jëm ci wàllub diini ak bërëb yi nga xam ne dañ fay jàng alquran ak ñi nga xam ne ñoo jàng arab nekk na li nga xam ne dana ko gën a feddali dooleel ko. ci bi ma jiite moo tax ñu ñëwee fekk président de la République bi dafa bureau day jàppale daara jàppale ñëpp ñi nga xam ne dañ leen di jàngal ci kàllaama arab dama ko yëkkati def ko direction gën ko ñaari yoon ndax li ma xaar ci moom mu bari. ki wax ci turu xalif général bu Médina Gounass di Thierno Amadou Tidiane Ba ak itim moom ci jëm boppam bi mu jëlee kàddu daanaka rafetlu nañu bu baax a baax ñëw ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi ci Médina Gounass ak ci Daaka. lu ñu mën a jàpp mooy ñëw ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi bi yoon ci fa ci aéroport bi daal di dem fi nga xam ne moom mooy ci Médina Gounass askan wi nemmeeku nañu ni amul benn xat-xat boo xam ni teg nañ ko ci yoon bi.